wax na dëgg teen ñaar ñi danaa leen def loo xamante ne bu ëllëgee da ngeen fonk koor yàlla gi. ay sëriñ Ba du léegi abal ma ngeen naan Serigne Ball bi. waaw sëñ bi xam na dara booy. xam na dara gi dañu mosoo def na ko mais rajo gars yi sax xam ko. waaw booy sëñ bi kay moo loolu xam na dara booy nañ tëdd ne la nga may wax sëñ man damaa sonn. ah mais dina la def. ah booy nañ la wax booy. booy tey jii booy. kii booy maa ngi bëgg a dee. ah bu xaw ñu booy. booy kasaay xaar. waaw dimbali booy. Oh, no, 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 no. Boy, lu génn si boy. waaye boy bi doon naa ko boy une heure de temps maa ngi ñëw. ah kon dana boy. bu gisoo leen la boy. waaw man dama baalu sëñ bi. man lii mooy démb dal jëm lu ñu dara bay. waaye boy baalu sëñ bi la lii ndogalu yàlla la rek boy leer na ma boy ndam bi ndogoo démb la. ah boy boy di ndam bi taxul lii la bay. ndax dem ba léegi. ndax dama dem moom damay dem. ah kon noonu nga gis kon nañ dem rek. ñu baalu ko. lu xewati. sëñ bi dama ñëw ñu jéego si ndax dem bu ñu ñëw dem ba léegi mooy loolu ndax suñu dig moom muy def effet di yore rek ñu def gis jaamante ñëw dem ci ñëwaat yow bëgg nga baal ñu yàlla tax. yéen du ma leen baal parce que koor yàlla gi man du ma nangu ngeen nekk fii di ko pamti pamti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. i allez. Yaa ngi si jàmm. naka liggéey bi. ñoo ngi si kaw. ana waa Dakar. waaw ñoom ñëpp a ñu ngi si jàmm baax. ñoo ngi si jàmm tey. alhamdulilah. ñoo ngi lay laajte sax. waaw loolu la. waaw. yaa ngi lu ma la fi denc doon. ah waaw. waaw loolu la. te macha allah. waaw. macha allah. mais naka liggéey bi nag. am ko rek. ah Aada. waaw. moo ñu. waaw sëñ bi. yaa ngi si jàmm. Bismillah. nga jéggi sede. alhamdulilah bismillah. waaw. mais yàlla la koy jiw. te sëriñ bi moom dañoo béykat ñu naan si koor gi lu ko yooyu lu ëpp naa ñu boo xamante ne moom fu ngir du béy lépp du si jaamante bi ñëwaat xam naa yow si ko jàpp boo xam ne jégal sëñ bi comme ni ñu ma ko waxee rek waaw xelu xale yi leen jàppoon waaw te jàmm pexeem yàlla ak ndogalam donc bañ koy def sax àndaluñu woon seen sago xam naa koor gi fi mu tolloon la rek mais ñu ngi koy tuub bu baax voilà leen rek laa lay ñaan nga baal leen. waaw baax na dégg naa la dinaa leen baal ndax teraanga ji nga fi jot a indi mais bu doon yoon yow dana demee neneen parce que koor yàlla gi bëgguma ñu koy fooye Modou Ada baal naa la. alhamdulilah.